salaamaaleykum xalaatuma woon a jël kàddu wala boog sóoraale wu ma ko woon waxtu bi waaye mbir mi yàlla dafa dogal seede laa ci ndax lan moo waral ñun ñëpp ay nit dañu nekkoon F24 ñu bari ñu ci adhéré pour bañ ñu sànk Sonko moo taxoon comme disait waa ji Sonko ku ko songu sànk ndax saa su nekk yàlla nga koy boole ak ay kemam di def ci xelu sénégalais yi ëpp jom. ni ma ko faral di waxee rek man bu ma yoroon entreprise japonais wala américain ñëw Sénégal fii di recruter ay sénégalais seen CV dama ciy boole waa ji nan la defoon lan moo doon taxawaayam diggante 2021 wala 2020 ba 2024 su ma ko xoolee mu bokk ci neutre yi ma tege ne waaye su ma ko fekkee mu bokk ci kulunaay moom ma ne bul laal compétence égale mooy ki neutre woon ak ki nga xam ne moo taxawoon ci projet bi. ki taxaw ci projet bi laay taxaw kële nag moom ak lu mu mën a yor ci xam-xam sànni ci sën ba loolu mooy li yàlla dogal bi ñu nekkee F24 ñu gis ne intérêt Sonko dëgg-dëgg te mooy intérêt Sénégal F24 lu ëpp ci ñoom doxaluñ ko mënuñ ko sax doxal ndax nu mu bindoo ndax fu ñu la wax genre parti tàng xol république des xaw ma lan ak ñeneen ñooñu ma lay wax fu ñu nekk. suñ masaana wax nañu marche pour les détenus wala nangam ku mel ni taas jóg ne du ci dal wala Maître Moussa Diop wala ñeneen ak ñeneen ci la am koo xam ne moom moo jiite woon plateforme ñun ñëpp woo kenn ku nekk ci ñun ñi ne dañu bëgg a taxawal mbir mi biñ xoolee li ëpp ci F24 ñi ngi ci mbootaay ñu ne kon nañ ko tuddee ñun ñi ëpp mooy ñi ëpp ci F24 intérêt Sonko wala intérêt Sénégal la ñuy wax moom la ñuy défendre waaye li ñuy wax rek ca wax ju njëkk ja waa ji ci boppam ne ñu suñu demee ba Sonko nekkul candidat ñu tànn kenn ci ñun am waa ju doy waar xaw a doy waar lay wax daal di ne ko déet suñ demee ba Sonko demul mooy dañuy toog waxtaanaat waaye duñ tànn pas dañuy tànn kenn rek ñun automatique naat déedéet dañuy toog waxtaanaat ndax kenn dañu doy fii wala keneen ki Sonko doy moo ñuy doy après. gaa yi loolu la ñu mujj xalaat comme ni mu ko waxee 14 août 2023 bi nga xamee ne Ousmane Sonko waa Pastef ñu ngi ko war a investir le 15 août daje gaaw samedi bisu anniversaire am ñun li ñëpp doon tiir bàyyi nañ ko xel ñu daje daal di far investir Ousmane Sonko jottali ma sama téléphone boobu daal di investir. Ousmane Sonko en tant que candidat ca la nag xoqatal yi commencé ndax yaakaar naa ñun ñii bokk nañ ci ñu ay commissaire bu Grand Dakar yaakaar naa moo tax ci ngoon gi lii la Ousmane Sonko waxoon ci jamono boobu. am na ay kuréel politique ñi day parti politique ñi day mouvement citoyen yoo xam ne waxtaan nañu sax ak ñun ñoo jóg rek dem def seen daje waxtaan ne moom la ñuy tàmm ñu doon seen candidat mu ngeen ciy gërëm leen ci sant. voilà loolu nag bi mu amee ci la mbir yi jóg track bi di commencé ci ñenn ñi ba ñu xëy Ousmane Sonko wala waa Pastef sàkkoo daje ak plateforme bi président jamono boobu Abbas Fall actuel ministre Birame Souleye Diop ministre ba tey ak président assemblée Ndiaye Solution ñu waxtaan waaye ci ni ñu demee woon noonu rek. bu ñuy waxtaan dañuy wax ci suuf ndax jamono boobu Macky Sall la ngi def yëpp ñu ne ñu nataal yi nañ ko téye waaye à notre grande surprise comme ni ngeen koy waxee de même Abbas ak El Malick ak Birame Souleye ñu jékki-jékki rek gis ko ci net bi ci la ñu woo bi coow li jógee ma ne président ba yaa tooñ mooy ki jiite woon parce que tamit wax dëgg dañ koy wax fu mu mën a nekk far ci la ñu dem ba waa Pastef Abbas Fall nekk fekk kooku leen di jiite dootuñu wax ak yéen. ci la ñu waxaat suñ biir nag daal ne ñun de dañ ñoo dajale woon fii ngir défendre intérêt Sonko te gunge borom biir buy daw bu dawul bul daw loo xam-xam ma dem ba gën laa xam boppam waa Pastef nee nañ faaw kii mi ngi jiite wóoluwuñ ko ñun tamit kon wóoluwuñ ko ci lañ koy daagi wax ne ko da ngay toog na le daal di joxañ jëmm ji di Ibnou Sow seede soosu laa doon wax ci li nga xam ne moo sabab plateforme ñun ñëpp ba ni F24 ak Lacoste amee après ñu àndaat ko ci liggéey bi di première 47 listes yi nga xam ne ñoom ñoo daje woon constitué woon coalition Diomaye avant même Macky Sall di dàq élection yi
parce que dafa am avant Macky Sall di addu ñi fi nekkoon ak après Macky Sall di addu ak bi mu dàqee élection yi ñi fi wéy ba tey dem nañ nag ba mujj mat ay 111 nga mën a gis ay genre tappalekat yi di génn di songe li ci am solo rek mooy li ñu boole woon muy jom ji nga xam ne moom la ñu gisoon ci leader Pastef bi di Ousmane Sonko ba ñi ëpp topp ko tey loolu mi ngi continuer di gën a am ñu ànd ak ñoom comme niñ koy waxee sénégalais yi fal président Bassirou Diomaye soxna su màggat sa gàddu bale ga jox ko waaye nag dafa mel ni bale gi biñ ko xawee teg daa mel ni léegi au lieu ñu téye ci bopp bale gi di bale dañ koo teg mel ni opposition bi da koo mujj for jël taatu bale gi duñu ko dóor loolu nag du jëm kër loolu nag moo tax nit ñi taxawaay bii nga xam ne moom la ñu am xam naa benn kàddu rek laa ci gën a wax li gën a am ñu koy wax muy liberté d'expression liberté est-ce que sénégalais yi ñu ngi ci liberté waaw est-ce que sénégalais yi ay at ci ginnaaw ñi ngi woon ci liberté déet est-ce que sénégalais yi ñi ngi ci ba tey liberté totale parce que lan mooy waral liberté ki feebar tëdd ci hôpital bi est-ce que am na liberté suñu ressources naturelles yi comme ni ko Lamine Daaru di waxee fi ñu toll nii Farba Ngom rek dañ ko am comme ressource naturelle fi ñu toll nii ni nga naan bologu Sangomar maanaam da nga naan bologu Farba rek déjà ressource naturelle la li moom rek li muy posé ci milliards wala Tahirou Sarr maanaam ay milliards askan wi li ñu war a faje nit ñi nekk ci hôpital yi tëdd est-ce que ñooñu ñu ngi ci liberté bu ñu amul wér-gi-yaram déedéet est-ce que ñi xiif bëgg a lekk ku xiif bëgg a lekk yaa ngi ci liberté est-ce que la xiif nga est-ce que ki bëgg a dem muy yoonu Cilmaxa ak feneen est-ce que ñooñu ñu ngi ci liberté d'aller et venir comme ni ngeen mën a jaaree ci xàll yu rafet yi est-ce que ni nga mën a jógee yéeg ci terre bi est-ce que keneen am na liberté am ci Sénégal est-ce que ni nga bëgg a yéegee ci BRT bi am nga liberté am ci Sénégal déedéet te pourtant ndax yàlla jox nañu lu tax ñu am liberté waaw jox nañu fanweeri ballu mbindaare ak juróom-ñaar 37 ressources naturelles li ko dalee ci jamaa ba ci xorom lépp waroon a tax ñu libre waaye libre ñu ndax yàgg am ay kuluna yu ñu jiite léegi ndax ñi ñuy wax naan ñoom lañ jox liberté ñu libre ñoom askan wi continuer di xiif ndax liberté individuelle kenn te sax yaakaar naa salfaa ñëwuñu liberté kon li ñuy mën a wax ci sénégalais yi mooy bu ñu jël suñu di ñu naxe ay liberté man ngeen a dem làmb man ngeen a kii nangam waaye sañu leen a wax seen xalaat nit ñi defe naa ne ñi ngi wax seen xalaat kon ana liberté d'expression bu ñu fi xoqatal nañ ma ko wax man de maa ngi laaj ba léegi jërëjëf. Merci Sarr. Là, maintenant on va donner la parole à Monsieur Ibn Arabi Sow, qui est le président de la majorité.